à chaque fois bu ñu defee vidéo gars yi dañ naan ñu waaye yéen lan moo tax du ngeen dem ci biir Sénégal mais toog Dakar rek alors c'est une grande question surtout pour nous qui venons de l'intérieur du pays bon ñun la ñuy woowee Camon Town yi quoi. Aujourd'hui dans cette vidéo dinaa jaay benn téléphone 100 francs wala fukk ak juróom wala fukki dërëm ça dépend si étudiant bi may dajel parce que oui dama bëgg a dem université Alioune Diop bu Bombay UADB Université Alioune Diop de Bombay foofu laa bëgg a dem jaay fa ay téléphones Samsung avec notre partenaire Samsung on va essayer de leur vendre des téléphones à 100 francs 75 ou fukki dërëm on est en pleine bourse en ce moment damay dem changer yére laxasaayu pour beneen stratégie xaw ma naka laa koy organiser mais bëgg naa daal am beneen melokaan on se retrouve sur la route et dans quelques instants ngeen gis nan la mel on y va. lii c'est sûr à 100% kenn xàmmeewum wala laase bi moo nekk sentir instant nur naa marché ambulant dëgg nag mbuus bi fii la téléphone yi nekk lii mooy gerte gi may jaay jab bi baax na nii ah instant yi kay jabu bandi laa yor instant yi fal carrière jaakaru gerte dëgg ngay am foofu gerte gaa ngi ni gerte dama mar lool bëggoon nga may ma ndox soxna si pardon soxna si naka def bi ma xëyee ba léegi jaayu ma dara dama bëggoon nga dimbali ma rek ma am lu ma lekk dimbalim rek dimbale ma rek yaay booy yow fan nga jógee bi ngay jàng si fii Ndono laa jógee. Ndono dëgg la ban faculté nga nekk école kii IDT ingénieur en développement. ah loolu moom xanaa jàng bu bees la école mi kii man master 2 laa def dangay def économie daal. dafay ba demee ba master spécialisé en développement. yow de ku baax nga noo tudd Jatu wax nga dëgg Jatu yow ku baax nga xam nga nu may def ak yow am mbuusi gerte gi am Jatu booy naan ataaya nga boole ko ci jërëjëf Jatu mbarika waaw man nag sama téléphone dama amul téléphone waaw maa ngi jégalu nag Jatu xaaral yow da ngaa baax am waaw ne dis rien à personne. Je suis en train de pranker les étudiants. Tu me reconnais? Ne dis à personne. Regarde la caméra et fais un coucou. Merci beaucoup. Chut. Vas-y, continue. Tu es gentil, reste comme tu es. jërëjëf. xanaa da nga fayeeku bursu. lu tax fayeeku. waaw kay comme di ngay mamay la rek nga yow fukki dërëm laa la wax waaw baax na fukki dërëm kay 300 dafa bëri ci étudiant xam xara ku la defal lu baax nga defal ko lu baax wuy ma am ma may la wuy ma regarde la caméra là-bas n'en parle à personne c'est une vidéo c'est une caméra cachée chut bu ma weer C'est Samsung qui te l'offre. Regarde la caméra et fais un coucou. Eh, ne dis à personne que tu m'as vu. Tu m'as pas vu. Tu t'appelles comment? Tu es gentil avec tes 300, mais non, prends. Demande-la togn rek. Demande-la togn. Et je fais bien l'accent serrère, hein. Allez, Aïssatou. Bi ma xëyee ba léegi jaayu ma dara. Grand. dimbali ma rek ceeñ bi da nga def gerte gaa ngi mën na amatu dama jaayul dara nag bi ma xëy ba léegi demal kii dina la fayal da nga koy fayal jërëjëf non garaaw dama amul téléphone jërëjëf
yow foo dëkk yow. man waaw foo jógee. somb 1000 francs la vraiment xam nga dem. aw ma téléphone. léegi yow da ngay ñibbi nii wala. ba ma dem retiré 3000 nga andil la ko wala. bon baax na fukki dërëm kay nga jël garaaw. wala ñu dem si web bi ñu gaañ ñu web si web bi. fukki dërëm nga jël kay baaxul baax na garaaw. déet jaraaw jëlee lekkal walaay lekkal amul benn problème. jërë ngeen jëf dégg ngeen. ok. vous êtes vraiment vous m'avez reconnu ça en fait. Vous m'avez reconnu c'est quoi? Pourquoi vous êtes gentil comme ça? Ça se fait pas. Kër bu. Boy yéen ay défaillant ngeen quoi. Putain. Mais comment vous m'avez reconnu? bu xam bu ma ne Pape Sidi Fall yow yaa ma njëkk a xàmmee yow vrai défaillant. non xamewuñ la nag. xam bu ma weer. waaw ko gars yi. sàng ma suturé rek ba ma génn fi. Oui ma. Je suis en partenariat avec Samsung. Oui. Donc je vais vous offrir ces téléphones-là. Okay. C'est des téléphones flambant neufs dans leur paquet. Am. Alaaji am. waaw mais looy. Alaaji am. Sëñ Babacar Si kay. Am. Ça va à lui a donné. Non mais toi tu m'as reconnu et tu as gâté mon prank. jëlal sa téeméer waaw yow xalal étudiant lu ma koy doyee. yow foo dëkk fan nga dëkk ci fan nga jógee. Dakar yow. man Fouta laa jógee. Fouta très bien. On est pauvre. Vous êtes pauvre. Très pauvre. Mais malgré cette pauvreté vous avez été gentil avec moi. Non. mais xool les gars s'il vous plaît xool sàng leen ma sutura booy soo ba léegi ñu ngi may romb xam ne garant doo jënd ci cer dangal benn yóbbu déedéet dégage xam je peux même pas me cacher quoi quand je parle on me reconnaît putain ça se fait pas sëriñ bi da nga def ma de bi ma xëyee ba léegi jaayu ma dara doo ma dimbale ma am lu ma reere ah sëriñ bi mbaa yaa ngi ci jàpp jërëjëf baal ma laaj yow noo tudd est-ce que c'est important. dama bëgg a xam rek ah dama bëgg a xam rek man c'est Gadiaga. Gadiaga Samba Gadiaga laa tudd. foo dëkk man Dakar. Dakar nga dëkk waaw. waaw kon jëlal ci gerte gi nga lekk ren non amul problème day ma jënd. non garaawul jëlal rek day ma jënd. yéen étudiants yi amu leen xaalis jëlal rek loolu moo tax may jaay fii day ma jënd rek. garaawul amul problème. garaawul jëlal rek maa la ko may day ma jënd. bi lay maa la da ko nga may bëgg loo reeree. wallaay mais jëlal rek maa la ko may xam naa ni amu leen xaalis non. jëlal rek di nga ko booleeg warga wi xoola may la ñaar boo continuer damay continuer jox la 500 nga am loo déedéet jëlal rek day ma jox la. jërëjëf yow de ku baax nga amul problème. Dakar nga dëkk Pape Sidi Fall la. xam noppi personne ne me reconnaît je passe incognito parle pas ça va Merci. il y a des bains ça va Ça va bien, ça va, oui, ça marche. c'est difficile hein Trop difficile. ah Trop difficile. mais am sa téeméer yi nag alaaji yaa ma ko gën a soxla c'est Samsung qui t'a fait ce cadeau Pape Sidi kontaan naa trop. Kontaan naa trop. mais xoola bu wax kenn gis nga ma fii de bàyyil ba vidéo bi ñëw rek ñu ne kii kañ la ñëwoon fii Amul problème. mais tu es content j'espère Je suis trop content. Je suis trop content, Pape Sidi. fais-moi signe on se parle après Il y a pas de souci. gerte gaa ngi c'était juste une expérience sociale pour nous permettre à tous les Sénégalais de voir la solidarité qui existe en réalité dans les campus au Sénégal. Je suis Pape Sidi Fall et aujourd'hui j'ai fait de mon mieux pour passer inaperçu à l'université de Bambey. On se donne rendez-vous dans quelle université? Fan ngeen bëgg ñu dem et merci beaucoup à mon partenaire Samsung qui m'a permis de réaliser cette vidéo. Merci beaucoup à Lagué de l'avoir filmé et à moi de l'avoir monté, Colomba pour la logistique. Merci beaucoup à toutes les personnes qui m'ont aidé à avoir le Nior classique, la caméra, gerte gi gerte mbuus 1000 francs la ko jaay ku bëgg ma jaay la comme ça ma am xaalis ma defate yeneen vidéo bu leen ma weer dégg nga xaaral maa ngi ñëw